أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه ñaan bii nga xam ne moom lañ fas yéene jàng ni ñaan la goo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moo ko bindoon digaloon képp kuy tiijaan bu weeru koor tero guddi gu nekk ci weeru koor bi nga jàng ko ba koor gi jeex li ko dalee ci njëlbeenal weer bi ba weeru koor bi jeex ñaan gi mooy allahumma inni as'aluka bika wa bi xaatimi anbiyaika wa bi xaatimi awliyaika an tuayyidana fi adaa'i xuquqi shahri ramadan wa alhimna fihi rushda fi saa'iri axkaamihi wa waffiqna li sunnati nabiyika warzuqna fihi taazima ma azamta wa axsimna fihi an kulli gaailin min dasaa'isi nafsi wa ru'unatiha xatta laa yasduru minna illa ma fihi ridaaka waqta'na an kulli ma siwaaka wamla qulubana min xubbika wa macrifatika wa xawfika wa tashawuqi ilayka wa tahhirna bittaqwa ya arxama arraximina ya xannaanu ya mannaanu ya badica alsamawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya xayu ya qayum aslix shu'unana zahiraha wa batinaha xaqiraha wa jalilaha wa axiru dacwana an alhamdulillahi rabbil alamin ñaan googu moom la Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wax ne waxtu weeru koor tero képp koo xam ne taaliba Cheikh Tidiane nga yaa ngi ci tariqa bi guddi gu nekk nga jàng ko